mbokki xarit yi ñu ngi leen di dalal seen émission tey nag war a waxtaanee sapoti. Sapoti du fruit boo xam ni jafe na bay ndax bari ay sew-sew yoo xam ni soo ko ratee rek sa culture du mën a yegg ci li nga ci bëgg looloo waral ñu bare bàyyi ko di ko produire. ñu ñëw nag waxtaan ci ak monsieur Kaba te nga xam ni am na ci expérience lool mu fas yéene jox ñu yenn yoon yoo xam ni ku ci jaar di nga am ndam ci sa mbayum sapoti. waaw góor gi on est revenu. oui. léegi dañu ñëwaat nag tey di waxtaanee sapoti. macha allah oui. sapoti yow yii yan année nga ko fi indi. sapoti maa ngi koy indi fii entre 1993 94. laa ko fi indi. nga ko fi indi. waaw ñaata variété sapoti nga am. am naa fi ñaari variété sapoti. ñaari variété lan la. variété long. ak variété rond. waaw rond baa ngi nii. rond bi moo nekk noonu. waaw dafa mel ni bii la gay xaw gën a miin ñi nekk autour de Dakar de. voilà waaw beneen variété bi ban la. variété long baa ngi nii. ok. variété bii sa xale la c'est petit encore bii. il peut avec 4-5 fruits en kilo. macha allah normalement. ok bu motee ba mat daal am nga am sa 5 fruits en kilo. d'accord variété yi foo ko jëlee fii Sénégal wala. variété yi fii laa ko jëndee benn bi bu long bi maa ngi ko jëlee ISRA. ISRA waaw ISRA Saint-Louis. d'accord. bu rond bi. sama benn collègue Sayed moo ma ko joxoon qui était notre directeur personnel là qui était aussi vraiment dans l'agriculture Malick Sanokho. Malick Sanokho. il avait un champ à Dakar Bango. foofu laa jëndee variété rond yi. d'accord moom ma jox variété yi. waaw sapoti moom ñaata at lay def balaa mu dugg en production. sapoti normalement planté ordinaire. na dem ba 7 8 ba 9 ans mu commencé à produire. 9 ans pour mu commencer. wallahi c'est un arbre maintenant. à végétation très lente. très lente. mais nan nga ko mën contourner. très très grande pérennité sapoti dina dund ba 120 ans 150 ans. macha allah mais yow léegi nan nga mën a contourner jafe-jafe boobu su fekkee man am naa tool bëgg naa sama sapoti moom lu mu gaaw dugg en production. kooku greffage rek lañ greffage. greffage mën na ci dara. waaw mën na ci dara. greffage systématique façon technique bi mais c'est un greffage par approche quoi. moom lañ koy def. d'accord ci car yi dañuy ñëw rek greffé ko. mais su demee ba dugg production moom est-ce que li muy. 2 ans et demi 3 ans nga commencé en production. d'accord léegi moom floraison nu mu demee c'est-à-dire jur gi nan lay demee ci sapoti bi. jur gi nu muy demee ci sapoti daal ni ma ko seetloo. garab bu bëgg ndox la. bu bëgg ndox la. bëgg ndox la. te bu xasee ba am ndox normal. dootul arrêté. day meññ de manière permanente. donc daal day meññ permanente weer bu ne daal mën nga ci jël dara. mën nga ci am dara. kon garab gi loo nuy woon ci nan nga nu ko mënee démontrer ci garab gi. xoolal léegi rond bi ci garab gi lañ ko daggee léegi xoolal man maa ngi nii sax di dem. bii presque mat na. ci garab gi lañ ko daggee. ci garab gi lañ ko daggee léegi. à part bii. waaw am nga stade yu bare nañ jël ci suuf floraison bi parce que fii floraison la. floraison la. waaw fii floraison la. waaw après la floraison ci la nouaison. nouaison mooy fu muy def doom bu ndaw bi fële ci kaw. doom bu ndaw bi. yaa ngi koy gis. waaw bii nii. beneen stade ngi nii. 3e stade mi ngi nii. waaw. waaw. après 4e stade mooy grossissement bi. mooy grossissement comme bi ñu yoroon. mi ngi nii non mi ngi nii. mi ngi waaw mooy gën a koy. waaw après nga am 5e stade comme bu nga yoroon. comme bi ñu yoroon nii. donc dañuy dem par étage. par étage. boo farloo daal. tu peux récolter toute l'année weer bu nekk mën nga récolter. mën nga récolter. waaw loolu intéressant na de. c'est très intéressant. mais kaw nag mu am ndox ak la fumure adéquate. d'accord ak traitement normal. mais moom est-ce que am na ay feebar yoo xam ni di ko ci mu koy. waaw sonal feebar yi baru ci mais li ci gën a kii rek mooy tobb yi nekk ci les plantes parasites là. waaw ñooy attaquer garab bi. ñooy ñëw jàpp daal faut nekk de manière permanente entretenir avec un sécateur ngay digg plante parasites yi. mais man. sa sapoti dégg naa dina dugg Dakar. man loolu moom. yëg naa ni. voilà am na ñu ngi koy yóbbu ba Dakar di ko fa jënd. waaw gis nga stade yi de. tous les stades là yëpp a ngi fi. waaw léegi moom sapoti yow ko bëgg Dakar nu muy def. sama doom mi ngi Dakar. moom laa koy yónnee. moo koy jaay foofu incha allah. waaw ci ban entreprise lan nekk ñu. elle a une petite société là qu'on appelle Soretul. Soretul. waaw moom moo koy centraliser. waaw. moo récolté fii moom laa koy yónnee.
ñu évacuer. D'accord. su ma amee commande Saint-Louis tam ma livré Saint-Louis. mais léegi man su fekkee dama gis sa garab yi mu intéressé ma est-ce que mën naa ñëw nga defal ma greffage bi. Sans problème fii greffage kañ boo am naa pépinière. am nga pépinière bi. pépinière bu doy ngi fi. waaw chaque année j'ai presque 1000 pieds en formation. en permanence waaw kon loolu. loolu. greffé. mun naa jaay non greffé mun naa jaay greffé. d'accord mais greffé yi moo gën a gaaw. moo gën a gaaw boo ko greffé au bout de 3 ans avec un entretien normal nga commencé am doom. kon yow xam naa dinañ fi bàyyi sa numéro téléphone. waaw incha allah. Incha allah. voilà.